lépp nag si diggalu góor yi sëñ Babacar Sy Mansour dama ñëw nga recevoir ma au palais génne benn boo xam ne bii maayo ñoo ko def en 2010 le Gamou de Bargny 2010 nga ni ma xoolal mi ngi tàllal loxo ma koy ñaanal 2010 déclaration partisane en quoi de partisan juge moom li mu wax mooy déclaration partisan ñëw di justifier l'injustifiable di taawal lu amul tànk ànd ak nit ba noppi te du tere boo ko waree wax dëgg wax ko fii nag dañu defe ne boo ànd ak nit rek jeex na raggalante gannaaw rek di ko wax lu ko neex rek mais kooku jaru ko kuy ànd ak nit da ngay ànd ci principe bis bu tegee tànkam ci principe bi nga rappelé ko à l'ordre la toll ñun loolu la ñu xam moo tax ñi mën a